alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa man wala bépp xissa boo xam ne suñ boroom indi na ko ci alxuraan njàngat mu bari ma nga ca ndax sax loolaa tax suñ boroom indi ko ci alxuraan am na ci biir alxuraan aw saar wu ñu duppee luqmaan ndax daa doonoon ab yonent ndax luqmaan daa doonoon nit ku baax li gën a lëng ci waxi boroom xam-xam yi mooy nit ku baax la woon kaana abdan saalihan sunu boroom daa indi ci téereem bu màgg bi jaam boobu tudd luqmaan laataa muy wax lum séqoon ak njabootam lam njëkk a wax moom yàlla mooy lam ko defal te lam wax ne rek ko defal képp koo xam ne danga jiite mbooloo di leen yar moo xam da ngay ab jàngalekat wala ngay waajur danga soxla loola mooy li ñuy wooye alxikma wa laqad aatayna luqmaan alxikma xikma moom yi mooy lan ak kuñ ko jox mooy kan borom bi nee na wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kathira yu'til xikmata man yasha lii ñuy wooye xikma day mbir la moo xam ne maa koy jox ku ma soob waaye ku ma ko jox ku ne jox naa la yiwu baree bari ay wax lay doon yu jub yoo xam ne kan koy waxal dong du ca jariñu mën nañoo dund nangami junni at ñeneen ñëw di jariñu ca loolee nga xam ne yaa ngi ko doon wax ak kookee mën naa am sax muy sa doom wala muy sa wóllëre waaye la nga ko doon wax day doon loo xam ne luñ mën a jëfandikoo lay doon ci waxtu wu nekk kon sunu boroom nee na luqmaan dama ko joxoon li ñuy wax alxikma ci beneen barab mu wax ne xikma day ku ma ko jox naa la yiwu bari lool te yaa lool borom bi mi ngi nettali lum séqoon ak doomam ab jataay boo xam ne yàlla fekke na ko moo tax mu nettali nu la ca doon xew kàddu ya doon bàyyi koo ca baay ba jëm ca doom ja man mii di wax fekkewu ma ko yéen ñii di dégg fekkewu leen ko ndax at yu yàgg la waaye yàlla mi nga xam ne dara ump ko te lu waaye di wax lu nekk ma ngi koy dégg lu waaye di jëf itam ma ngi koy gis moo nu nettali loola wa id qaala luqmaanu libni fàttalikul ba luqmaan di wax ak doomam ja kon luqmaan baay la ndax ki mi waxal doomam la wa huwa ya'izuhu jumla jooju xaaliya la mooy jamono bi nga xamee ne mi ngi wax ak moom jamono jooju da koy waar du da koy yedd du da koy xas du da koy tànc déedéet da koy waar mooy kàddu yoo xam ne day nooyal ab xol day ubbi ab dënn day tax ki ngay waxal man laa jege jafe-jafe yu bari yu am ci diggante waajur ak doom mooy yedd jataay bu mu séq ak moom da koy yedd mbaa mu di ko tànc mbaa mu di ko sikkal waaye bu fekkoon jataay yi ngay am ak sa doom ay jataay lay doon yoo xam ne da nga koy waar te li gën ci lu ñuy waare nit mooy waxi yàlla ndax waxi yàlla ak waare la yaa ayyuhan naasu qad jaatkum maw'izatu min rabbikum yéen nit ñi day ak waare bàyyi koo na leen ca seen boroom kon alxuraan ci boppam ak waare la jamono bi nga toogee ak sa doom di ko dénk loo xam ne waxi yàlla la yaa ngi koy waar lan la ko wax yaa bunay daa tàmbaleeg moom ci baat bu ñu wax yow sama ndoom baat boo xam ne soo ko waxee ki nga séqal nga doon baayam mu doon sa doom dana la bàyyi xel ndax baat bi day neex ci moom baat bi daa ëmb yërmande daa ëmb ñeewant daa ëmb loo ko yéena lu rëy yaa bunay yow sama ndoom bu ko bañ a wax sa doom bul jaar ci aw turam rek naan ko yow Muusa wala yow Demba
nee ko yow sama doom ndax sa doom la. ñeneen ci alxuraan wax nañ ko seeni doom am ca sax ñu ko wax seen doom yoo xam ne dañoo dëng maam nuuxin wa naada nuuxun ibnahu wa kaana fi maazil yaa bunay la ko wax te doom ja ku dëgër bopp la waaye teewut moom lam séq ak moom war a ñeewante ci buy wax ak moom mu jëfandikoo baat boobu. maam Ibrahima itam jëfandikoo na ko ci yaa bunay inni ara fil manaami anni adbaxuk donte lam ko wax lu xaw a naqari laa dégg mooy dama laa bëgg a rendi waaye saas noom la ko wax moo tax mu delloo ko ne ko yaa abati yow sama baay. kon yarkat bi li mu séq ak ki muy yar bu dee day baayam na ne ko sama ndoom yow laay waxal bu dee day najaayam na ne ko sama jarbaat yow laay waxal mu xam ne am na lu leen boole yéen ñaar. lan la ko njëkk a dénk mooy li ëpp solo ci lu ñuy dénkaane mooy sama doom laa tushrik billah rik waaye bul wutal yàlla ndend bu ko bokkaale ak kenn ndax yàlla daa moom lépp daa moom fépp daa moom ñépp ku moom lépp kenn du ko sédd danga koy jox léppam wolof nee na ku moom lépp boo ko séddee mu mer wax na dëgg. dhalikum allahu rabbukum lahul mulku walam yakun lahu sharikun fil mulki nguur gi moomeel gi lépp ak moomeelam la gannaaw lépp ak moomeelam la nag la jaadu ci boroomum xel moo xam ne dara mejjut ca xel ma mooy mu bañ a boole yàlla ak dara bañ a boole yàlla ak dara doom laa tushrik billah li dig maandu mooy su ma la booleeg diw lay ak maandu mooy nga séddoo ak diw ca la ma leen boole bu dee ab téeméer la nga jox ko juróom fukk jël juróom fukk loolu mooy ak maandu waaye ñooñu dañoo bokk juróom fukk ba ñaar ñi nga xam ne nga leen a boole juróom fukk lay ak maandu kenn ku ne jël ñaar fukk juróom loo muy ak maandu waaye koo xam ne daa bokkut ak kenn lenn du bàyyi ndax amu ko du doom ndax amu ko du soxna ndax amu ko te nguur gi moo ko juddulu lépp ci loxoom la jaare moo xëy xëy rek bind asamaanam bind suufam bind ay doomi aadamaam doom laa tushrik billah yow mii di ma dégg tey bàyyi ndax yaa ngi wax ak loolu sa doom. beneen ba ca topp mooy bi mu ko waxee nga xam da koo tere da ko indil yi lay tere gi mooy inna shirka kat la zulmun azim ndaxte kat ak bokkaale day tooñ gu rëy rëy baatu zulm ci làkku arab bu ñu gasoon foo xam ne sax kenn waru faa gas dañ naan tooñ nañ foofa bu doon ay tool yoo xam ne lam war a joxe da koo joxe dañ naan tool ya tooñ na borom walam tazlim minhu shay'a bu fekkee ne lépp la ko jox dañ naan tooñu ko dara lépp loo xam ne fa nga ko teg dafa dëkkut loola ak tooñ la jaam bi ab jaam lay doon ba keroog àddinay jeex yor na turu njaam du dañ ak moom du teqli ko ak moom boo jëlee ñi nga xam ne ñoo gën a xejj daanaka suñu borom bu leen di woo ci turu la leen di woo jëlal malaaka yi borom bi ne bal ibaadu mukramun ñoom de ay jaam lañ yu ñu teral jëlal anbiyaaw yi wadkur ibadana ibrahima wa ishaqa wa yaquba ulil aydi wal absar tuddal ma saa jaam ña léeg-léeg mu ne wedd nañ saa jaam ba fa kaddabu abudana muy maam nuuxin kon yàlla ñi nekk ci kaw suuf ñëpp ak ña nekk ca kaw ay jaamam lañ yawmal qiyaam kuy ñëw ku nekk ci tur woowu ngay ñëwee in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abuda kam gën a fonk ca ñooña muy sallallahu alayhi wasallam bam ko yëkkati di ko rañaane dane subhana alladi asraahu bi muhammadin dane bi abdihi nga ne xam naa day soog a door dem nga ak rañaan nga waaye bu yeggee dana am weneen tur bam demee ba egg mu ne fa awha ila abdihi ma awha bi wàcc moom alxuraan lu wax wa in kuntum fi raybin mimma nazalna ala abdina ba mu taxawee di woote lu mu wax wa innahu lamma qaama abdullahi mooy tur wi gën a sagu u ab jaam di nangu ñu wooyee ko mooy abd doom li tax ma naan la bul bokkaale yàlla mooy ak bokkaale kat day ak tooñ gu rëy rëy du tooñ gu ndaw de
xool ko ci yow sa jëm bopp sa kër ak say soxna ak say doom bu amoon kenn ci say doom koo xam ne ki nga bokkal yow ndey ak baay mbaa nga bokk moom baay kooku la gën a baayoo ci yow mi ko jur ni muy mel ci yow. sa soxna bu toogoon di wax taarub geneen góor doonte la muy wax dëgg la ni muy mettee ci yow. yére yi nga xam da nga koo waajal ngir saa yoo xamee ne da nga am aw xew nga war koo sol bu amee keneen ko sol doonte sa rakk la ni muy mel fi yow. yow ni nga bañee ko la booleeg dara ni nga bañee ko la bokkaaleeg dara yow doomu aadama ba noppi di ko bëggal yàlla. alxuraan nee na wa yaj'aluuna lillahi maa yakrahuun nit ñi li ñuy defal yàlla mooy loo xam dañ koo bañ ñoom. suuf sii nga xam ne yaa ko moom ni ngay bañee ko bokk ak yow waxuma la nag ku bëgg a wax ne moo ko moom far benn yoon. yaa bunayya laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. bokk na ci li ñuy jëriñoo ci ndénkaan li mooy sa doom lum tuuti tuuti dee ko wax ne ko li tax ma lay tere nangam mooy nangam inna shirka inna jooju day taalil te mboolem ndénkaan yi ñëw ci ndénkaanam yépp am na ko ndaxte nangam a tax ma lay wax nangam. ñu bëree bëri dañuy woo seen doom ne leen bëgguñu nga def nangam waaye duñ wax doom ja lu tax dañ koy bàyyi noonu rek. borom bi teg ci dénk doomu aadama ndénkaan loo xam ne buñ ko dénkutoon doomu aadama mën na koo fàtte ndax yaay ba muy ëmb ba ni muy imbee yow ma nekk ca biiram ba amoo am xel ba mën a fàttali ko loola xamalatu ummuhu wahnan ala wahnin. bu dee bàyyi nag moom bis bu sax yaa ngi koy gis mi ngi wàcc ci oto yi mi ngi wàcc ci sareet yi di indi ay saaku ceeb di dugal ci kër gi li muy nekk xam nga ko waaye ndey lam nekkee woon démb buñ la ko fàttalikutoon doo ko mën a fàttaliku. moo tax yàlla dina ko fàttali waxtu nekk xamal la sa ndey jii day daa nekk ku néew doole ndax jigéen la amul doole mu yokkaat te ëmbaat beneen ëmb bu nekk ci biiram te mooy yow mooy yow tax nga la muy lekk soppeeku. yaa ngi koy wàcculoo yaa ngi koy nangam ak nangam doom bàyyil xel sa ndey jooju alayhi salaatu wasalaam nit ñëw na ne ko kan moo gën a yey ci man mu ne ko sa yaay mu ne ko ko ca topp mu ne ko sa yaay ku ca toppaat mu ne ko sa yaay door a wax ca ñetteel bi ne ko sa baay. ñu bëri bëri dañuy sàggane seeni yaay te sàggane yaay day musiba la mu rëy waaye nag ànd ak yaay jooju ak baay boobu li ñuy rëy borom bi ne na buñ la bëggoon a gax ci loo xam ne ak bokkaale yàlla la bul ca ànd ak ñoom. wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi fala tutihuma kon ndax dama leen dagg wàcc mu ne déet wa sahibhuma fi dunya ma'rufa nañ bàyyi xel ci ndénkaane yàlla yi ni muy amee solo donte da ngeen a déggoot yaag moom ci wàllu gëm-gëm bu mu tax mukk nga wàcc ko ndax mënoo dagg doon gam doon sa ndey mënu ko dagg wàcc doon gam doon sa baay mënu ko dagg wàcc kon àndal ak ñoom ci njëkk waaye kon demal xooli ña nga xam ne dog nañ saaw yoon nga ànd ak ñoom wattabi sabila man anaba ilay demal nga xooli ña nga xam ne am nga lu la wóor ci na ñi yàlla gindi na leen ba ña nga ne coow ca yoonu yàlla waa nga dem ànd ak ñooña wattabi sabila man anaba ilay te xam ne lu mu yàgg-yàgg fii ngeen di dellu suma ilayya marji'ukum ma xibaar leen la ngeen doon jëf lépp fa unabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun yaa bunayya maa ngi dugg ak yow ci beneen bunt muy buntu muraqaba muy fuglu yàlla ak bàyyi ko xel. innaha bu dee moom lu rafet la innaha bu dee moom lu ñaaw la daa mel ne ci tuuti waaye fépp sal guuf in taku mithqaalu habba min xardal làqu fi barab ca kaw la wala ci suuf fa takun fi samawati aw fil ard nekk ci aw doj na la wóor ne lum tuuti tuuti bu ëllëgee buñ tegee màndaxewu kaaw yàlla ya borom bi dana ko indi yati biha allah mel doom ñu ne waaw loolu lu mu doon mu ne inna allaha ndaxte kat yàlla latif ku sew xam-xam la xabiir ko dañ kumpale ci lépp kon foo mën a nekk bul bàyyi xel naan sama baay gisumaak saa yaay gisumaak samba gisumaak demba gisumaak loolu ñooñu seen gis daa gàtt nit ab gisam daa gàtt nit mën naa nekk ci ginnaaw baayam sax def ak mooy yàlla rawat suñu jamono ji nga xam ne man ngaa yor ab portable tey ci sa ginnaaw baay di jokkook jigéen te du ko yëg boo yar sa doom yar ko ci mu bàyyi xel boroomam subhanahu wa taala loo mën a def bu dee lu ñaaw la bu dee lu bon la ak lu mu tuuti tuuti ak lu mu làqu-làqu bu ëllëgee yomal qiyaam bu yàlla tegee màndaxewu kaayam ya dana ko feeñal
wuuteeg sunu mandakawukaayu addina yi nga xam ne am na yoo xam ne du ko mën a feeñal. wa nadau almawasina alqista li yawmi alqiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kaana mithqaala habbatin min xardalin atayna biha wa kafa bina xaasibin. man rek maa mën a mandaxe, man yàlla man rek maa mën a mandaxe, ndax du ma bàyyi dara. xool ko ci addina fi mu toll tey, demal aéroport tey, bu fekkoon da ngaa bëgg a jàll am lu nekk sa poos loo xam ne lu wërta jàll la, am na luy sone luy wane ne kii kat nañ ko taxawal. daanaka addina àgg na foo xam tey def lu làqu sa xawta mën a yomb ci ay caméra yoo xam ne ay caméra yu surveillé la ak yeneen ak yeneen ak yeneen. ay portable sax yoo xam ne jamono ju nekk maanaa ña ngi ca doon jokkool démb ak ba ci boo ko supprimé woon sax du tee mën nañu ko dellu si waat, ba boo ko supprimé woon sax ba toj appareil bi sax mën si ko dellu si waat. te loolu doomu aadama nag moo ko liggéey waxuma la ak yàlla subhanahu wa taala. loolu boo ca jógee mooy ngay muraqaba yàlla, nga jóge ca na ngay taxawal julli juróom te xam ne da ngaa war a julli, dañ laa bind ngir jaamu. lii may waxe nii ba ko tubaab di defar lii ma ciy defa tax ku ko jëloon di ci dóore yaa ngi koy génnee la taxoon ñu koy defarit. nit bañ koy bind dañ koy bind ngir mu jaamu yàlla. nii ñu la liggéeyee nga xam ne ngaa mën a rukoo, mën a sujjóot, fas yu mënu ko ba yu mënu ko, fas yu mënu ko ba yu mënu ko, ni ngay sujjóote ak nii ngay rukooyee loolu yow dañ laa bind ngir loolu. moo tax ñi koy def bu ëllëgee yawmal qiyaama bu ñu leen wooyee ci sujjóot dañ koy mën a def mu yomb ci ñoom lool. ña ko daawul def te amuñu woon ngànt dañ leen di woo ñu war koo def, seen ginnaaw gi mel ne aw yat. wa yud'awna ila sujudi fala yastati'un. lu tax? wa qad kaanu yud'awna ila sujudi wa hum salimun. dañ leen daan julli jot na, julli jot na, julli jot na, waaye duñ julli. yaa bunayya aqimi salaat, taxawalal julli, waaye nag bul yam ci mbaaxu sa bopp de, génneel mbaax gi mu yaatu. del digle lu baax del tere lu bon. wa'mur bil ma'ruf wa nahy anil munkar. waaye ñaari yi itam boo koy def na xam na la wóor ne dana am lu la ca fekk, ndax ñu ëpp ci nit ñi dañoo topp seen bànneex. ku leen di digal lu baax di leen tere lu bon faw ñu lor la. wasbir ala ma asabak. lan moo tax ma lay wax li mooy inna dhalika, te mooy di taxawal julli, inna dhalika di digle lu baax di tere lu bon, inna dhalika di muñ lépp lu la dal, min azmil umur, ci mbir yi gën a takku ci la bokk. boo jógee ci sa digganteeg sa borom yàlla ci di ko bàyyi xel, ci di ko fuuglu, ci di taxawal julli, li des nag mooy nga defar sa jikko. bul wan kenn ne ko nii laa toll. ñu sonn ñu bëree bëri leen sonal mooy bëgg nit ñi am fu ñu leen teg. daf maa yëgut, daf maa sobental, ba muy wax daf ma caa boolewut, yooyu mooy sonal ñu bëri. bul génn mukk di wan kenn nii laa toll. wala tusaa'ir xaddaka linnaas. bul dox mukk di wane ak reewane ci dox bi. wala tamshi fil ardi maraha, ndaxte yàlla kuy wanu ak kuy damu bëgg ko. inna allah la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. booy dox doxeel doxiin wu digg doomu. bul gaaw ba mel ne da ngay fay ak lakk, bul yéex ba mel ne da ngaa tawat. waqsid fi mashik, doxeel nag ni nga mën a doxee nii rek. bul di gaaw ba mel ne ak lakk daa am gooy dem di fay, bul yéex ba nit ñi jàpp na ngaa wéré di. waqsid fi mashik. booy wax itam kadhalika budul wax joo xam ne ngaa bëgg ñëpp dégg ko, waxal rek ni nga xam ne noonu la la yàlla bind nii. waghdud min sawtik, ndax di ngàlleeku am na ay sidit yoo xam ne ci sa yaram wi nañ leen programme day mel ne panaal boo wal tawal ku lu ëpp, am na yu mën a dagg foofa. aqida manhajun nabawi asil fa hada nuux alayhi salaam yuusi waladahu bi tawxid. fa an abdillah ibn amr radiyallahu anhuma qaala amuñ ca aajo natt ko ci mbaam mu ŋaax ni muy naqaree ci ay nopp. inna ankara al aswaati la sawtul xamir. mbokki jullit yi, ndénkaan lii nga xam ne moo ñëw ci alquranul karim, yeneeni bind yoo xam ne laxasu nañ ca yoo xam ne wares na ko mën a laqar ci. te kenn ku ci nekk boo demee ci alxuraan di ko seetantal war nga caa mën a yar sa njaboot. njaboot gi jamono ji dañ leen a bàyyi nii rek. te kenn ku ne bala yàlla lay jox sa doom daa mel ne aw kiitu tabax la jox, aw kiitu tabax woo xam daa weex tàll, benn tomb nekku ci. benn nag nu mel nu nekk, benn nga sàggan mu mel noona. moo tax anbiyaaw yi dañoo doxe posture boo xam ne si tey mën naa am yu dagg ci yow te yëngu
waxeel ni la yàlla bi ne nii rek waqdur min sawtik ndaxte kàddu goo xam ne daa xumbuta amuñ ca aajo natt ko ci mbaam mu ŋaax ni muy naqaree ci ay nopp inna ankara al aswaati la sawtul xamir mbokki jullit yi ndénkaan lii nga xam ne moo ñëw ci alxuraanul karim yeneeni bind yoo xam ne laxasu nañ ca yoo xam ne wares na ko mën a laqar ci te kenn ku ci nekk boo demee ci alxuraan di ko seetandal war nga caa mën a yar sa njaboot gi jamono ji dañ leen a bàyyi nii rek te kenn ku ne bala yàlla lay jox sa doom daa mel ne aw kiitu tabax la jox aw kiitu tabax woo xam daa weex tàll benn tomb nekku ci benn nag nu mel nu nekk benn nga sàggan mu mel noona moo tax anbiyaaw yi dañoo itte woon seenu njaboot lool rabbi jaal hada al balada amina wajnubni wa baniya an na'budul asnaam dëkk bii di Makka yàlla na nga def muy dëkk bu am kóolute ko dem Makka xam loolu waaye man ak saak njaboot yàlla na nga nu soree la ñuy jaamu ay xërëm maam luuti nee na rabbi najjini wa ahli mimma yaamaluun dëkk bi li ñuy def di ngóor jigéen yàlla nga ma ci musal ak sama njaboot rabbi najjini wa ahli mimma yaamaluun bokk na ci ñaani ki am ñeen fukki at rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih li fi dhurriyyati yàlla nga baaxal sa njaboot maam Zakariya lu wax yàlla maa ngi ñaan nga jox ma doom joo xam ne waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya day metti lool nga jub lool sa doom dëng lool donte léeg-léeg nag am lu la yàlla na toog waaye am na lool léeg-léeg sa loxo ma nga ci njaboot gi dañu leen a bàyyi rek fi mu toll nii nit ñi amatuñ jot ku ci xëy li nga yittewoo mooy lan lay indi ci kër gi ba ca ñay jàngalu sax mën nañoo bañ a jox yitte dëgg-dëgg njàng ma dañoo xam dañuy toll rek waaye di ñëw ca daara ja di lijjanti mbaa mi ngi jub mbaa mi ngi def nangam daanaka sa yoon nekku ci wallahi àddina day ku bëgg sax fi ba faw donte sax fi ba faaw mënta nekk yàlla nga fi bàyyi njaboot goo xam dañuy nekk ci ak njub nekk ci ak mbaax di jubbanti nit ñi di leen yar nga nekk ci sa biir bàmmeel waxtu wu nekk rek am na luy ñëw di la bàyyi koo ci ñenn ci sa njaboot moo xam dañoo nekk ca daara ji di jàngal alxuraan wala dañoo nekk ca jàkka ji di wax lu baax loolu mooy li itte ji mooy itte ji investir yépp investir bi ci ëpp solo mooy investir ci doomu aadama nit ñu baax ñi loolu lañ daan def dañuy yar nit te dañoo sonn ci nit defar nit jaral na leen lu ne defar doomu aadama lu ne la leen jaral lu ne la leen jaral ndax xam nañ doomu aadama bu defaroo lépp defaru suñ oto yi nu gaare fii tey bu fekkoon daa yàqu bokkut ak nit ku yàqu musiba la mooy kay sàcc mooy kay dorogewu mooy kay njaalo kooku mooy nit ku yàqu waaye nit ki nga xam ne daa defaru mooy ka nga xam ne moo ragal yàlla mooy ka nga xam ne mooy rafetal mooy kay fuglu yàlla waaye mooy kay defar doomi aadama yàlla na nu yàlla defar yàlla na nu yàlla defar moom mi mën a defare wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin الله